Ayo xam xam ngi mi ngi ni ci den goor yalla ye Kadou pray Ayo xam xam ngi mi ngi ni ci den goor yalla ye Mtou wala 785 apply xam xam deug mu ngi ci den goor yalla yi yokko xam yokko reur jaxla ci aya yi sopantal nañ ko legi ala la ngoro ada yi giray kem tan may mbot faye martaba joxe xol dogu dogu neub neppu man man du bind buñ jatang ci xottu keuyit never funki takul ben mbeut meuna fessel fako jasset li gën ci bop moy nopp deglu tak jëm ci nga feglo reccu dina fekk jëf ja wess nang ko sor xam soga jëf amul sik moy lu wor geej du deex ñul du wex lem du lu wex alal kom ñul xam xam du lu jeex na adeb jitu ji lalu ci la tang kay sakku ji xam sa bop ak sa brom mission bi lañ la laaj jox ci dëgg ba té dañ ma def ni halaaj te yow xam xam ma ngi mi ngi ni ci dañ goor yalla ye xam xam meté jeugal jeugal fexé ko sakku ci lu war na yow xam xam ngi mi ngi ni ci den goor yalla ye xam xam etel jeugal jeugal fexé ko sakku ci lu war na xam xamu kay rañé ko ci ay beuyit xam xam buy tok sa bir xol leral sa yon fi ngay xol taxaway misalu mandre goor yalla yi buma sañon maté ñaar rek gëna woor ci yoon yi seitan yag di door dal yi ni non yi yag seug di sor xal yi bali sen ko kalibasari bay fali talibé woor talib di tari deugal xal yonenté ak waccum sari le temps passe la vie se change maintenant soyez dans le bon sens en quoi se résume l'essentiel le plus pur de quelque chose la quintessence et c'est là où se trouve l'essence ta présence sur terre n'est rien d'autre que la quête du savoir de la connaissance l'homme doit être reconnaissant ci lepp lu jall borom bi tefal eh wouti len ko am xam am xam am xam e yow xam xam ma ngi mi ngi ni ci den goor yalla ye xam xam etel jeugal jeugal fexé ko sakku ji lu war la lu war la e yow xam xam ma ngi mi ngi ni ci den goor yalla ye xam xam etel jeugal jeugal fexé ko sakku ji lu war la lu war la yeah rap soufina but free eh ci xam xam la lay cri the free al helm khol imam xam xam moy njit jamono junne moy njit kon jeugal sak ci ko datan xam xam rek ko wor ah outi ko foko mën ti amé xam xamé